waaw mu ngi liggéey moom mu ngi liggéey mu ngi liggéey ci côté moom jàmbaar la mu ngi liggéey mais suñu ne tey moom na jiite nga topp si ginnaaw. non ku nekk rek da nga am mérite quoi ku nekk da nga am mérite ñun am nañu mérite pour jiite dëkk bi kenn ëpp ñu mbooloo de. Ifa yow instant yi tànk suñ la jiitalu rek doo topp si ginnaaw kenn. non ñun gëmatuñ topp si ginnaaw kenn ndax dañ fay def lu kenn deful loolu mooy problème bi c'est que nit ngay am mérite da ngay am mérite. mais Ifa yow salaam di nga génn nga boo benn bokk yaakaar da nga génn taxaw fële ba pare jox leen ay pare nee man génn naa. non génn ma ma la déggee génn ma ndax tey ñoom am na fu ñu jóg quoi ñoom ñu ngi jóg ci ay ministre man maa ngi jóg ci Amadou Ba moom moo nekk candidat man ci candidat bi da laa jóg man joxuma ci ay benn ministre man ci candidat bi laa jóg direct candidat bi su gagné man kenn du ma ëppale waaw kan te yoon pël tamit dañuy séntu force foofu lañ teg affaire yi tegutuñ ko ci ay caaxaan ay wax bëggatuñu poste bëggatuñu lii déedéet loolu dañoo nekkoon ay xale mais instant bi dañoo màgg ànd ak ay nit yu ay kilifa ànd ak population bi ànd ak jeunesse Tivaouane Peulh ànd ak ay jigéen ànd ak ay mag ñu yaakaar ñu tamit ci dëkk bi yaakaar ñu tamit kon duñu foye dëkk bi tamit voilà duñ ko foye. Ifa mu am Tivaouane Peulh coow loo xam ne ñu ne tey ginnaaw ñaaxurab dañuy ñëwaat rek ci nga xam ne mooy forêt bu ñu déclassé. commencé guñ sax. mu commencé jur ay wax ju saw. ay jeunes yi ñoom moom lii fii dañ ko war a def stade lii dañ ko war a bàyyi pour ñii yow sa gis-gis foofu noonu am na ñoo xam sax nee nañ am na benn parti boo xam ne joxe nañ ko bu yàgg. sa gis-gis waaw foofu moom yaakaar naa ñi di wax yi maa leen gën a maîtriser foofu ndax yaakaar naa jour bi ñu commencé premier jour bu ñu dagg forêt bi man la ñu woo Souleymane la woo Souleymane moom ma woo wax ma ko man ma jot promoteur bi téléphone xam naa ko ñu waxante. mooy kan mooy Pape Dieng muy dëkk Géejawaay. Géejawaay wakki naa Nimzaat xam naa ko bu baax ma jot ko mu expliqué ma ne ma dañu am projet boo xamante ni état bi moo ñu jox lii expliqué mais man marché dagg garab yi laa gagné man sama yoon nekku ci affaire suuf nangam ma ne ko nag léegi est-ce que maire yëg na ko moom ci boppam mu ne ma maire moo ma signé autorisation pour ñu mën a ñëw dagg garab yi man ma woo maire jotuma ko ma woo directeur cabinet maire Babacar Seck ma jot ko ma laaj ko ndax yëg na ko mu ne noo yëgu moom ci boppam moo dem. directeur cabinet maire moo ne yëgu ko. waaw moom ci boppam moo ne ma xaar ma laaj maire mu dem ci maire mu waat ma ne ma waaw maire nee na yëgoon na ko mais yëgul woon ndax dinañ dàgg ndax ñoom li ñu waxante woon mooy balaa ñuy dem di dàgg dañuy waxtaan ak population ba pare. mais Ifa li nga wax dafa graw. loolu ci maire biir commune bi maire mu ne yëgul jour bu ñu war a dagg ay garab yoo xam ne loolu man maa woote kenn waxuma ko man maa wooteel sama bopp après ci laa ko wax kon man maa ngi dem foofu ma dem ba ma egsee ma fekk waa ji comme xamante nañ ñun ñëpp ay promoteur lañ xamante nañ ñoo bokk milieu bi boo xam moom si njëkk ma ne ko yow kan moo la sant pour nga dagg garab yi te maa ngi fekk Djibi Dieng ay ñoom nguuda ñu bëri maa ngi ànd ak Latir ak maa ngi nuyu sama xarit boobu sax tukki na léegi muy États-Unis mooy Jaga Jaw ñu dem ma ne ma laaj ko si njëkk mu ne ma non yéen dem leen wax ak état ma ne ñun du ñu wax ak état yow la ñuy waxal ndax yow la ñu fekk ci suñu alal après nag ci la eaux et forêts ñëw ñu woote eaux et forêts ñëw arrêté ko mu dem après nag ci la waa dëkk bi commencé ñëw après nag ci la gars yi monté benn collectif xam nga si jour boobu Lamine Sow ma ne ko Lamine Sow da ngay jël gars yi nañu monté benn collectif commencé di wax Lamine Sow jël bi jël kay jox booy ñoom Badara gars yi monté benn collectif ñu tuddee collectif de village de Tivaouane Peulh pour mën a kaas tey suñu moomeel mais ci biir am na yu bëri yu si xew yoo xamante ne mënu ma ko expliquer mais xam naa ne daal ñoom collectif bi mu ngi liggéey mais dafa desee am li ñuy wax technique dafa desee am technique ba pare charisme bi dafa des ndax gars yi ñoom dañoo ñëw dañu ne ZAC la te président lu mu wax ci décret bi dafa leer def ne tey seetlu naa Tivaouane Peulh maanaam Yëmbal Malika Tivaouane Peulh dafa am lu ñuy wax at yëpp seetlu nañ dafa am problème foncier te dëkk bi mënul màggee nii mais ci côté géej gi la mën a màggee kon damay déclencher forêt pour population bi ñu gën a yaatu kon décret bu waxee loolu ba pare ñoom ñu lotisé ko kon décret bi lu mu wax ak ñoom li président wax ak ñoom li ñu wax li ñuy def bokkul kon tey population bi dañoo waroon taxaw attaqué décret bi Cour suprême mais defuñu ko dañoo dem di négocier loolu amul négocier
dañu mën a def li dëkk bi li président wax si décret mënuñu ko ñu annulé décret bi ñu attaqué cour suprême ñu annulé ko ñu jëlaat suñu yëpp foofu lañ toll mais dem di réunion ci ay bureau dégg naa dañoo dem bureau directeur urbanisme mu laan na Tivaouane Peulh amul cosaan ñoom ñoo ma ko wax kon tey Tivaouane Peulh ci Sénégal la bokk te ñu nee nañ dañoo joxe suuf si te ñi ko jox ñoom xamuñu ko ba pare ñoom ñuy négocier. kon ça veut dire que projet ñu waxoon foofu yëpp du loo xam ne tey ça tient debout quoi suñ mënee wax suñ nee foofu noonu dañ koy déclasser pour stade bu fa war a nekk pour jeunesse bi kër yu fa war a nekk. stade bi 2 hectares la stade bi 2 hectares la kon loolu jëriñu dara ndax tey ku def lotissement. ñaata hectares. 42 hectares. ci 42 hectares ñu ne 2 hectares donc moo jëm loo xam ne pour loisir jeunes yi la. waaw ba pare li si gën a grave mooy dañu ne terrain yi dañ koy dagg ay 500 mètres carrés ba pare mbedd yi ay 10 mètres la kon tey dañuy fatt tey bu population bi seetaane dañuy fatt géej gi ba pare ñun dañu nekk ci ruq boo xamante ne tey village bi day nekk ci ruq boo xamante ne tey kenn dootul mën a noyyi ndax bu ñu fattee géej gi def ay mbedd 10 mètres fatt koñ yi tey jaay ko ay nit ñëw dëkk fa miire ko mais yow boo bëggee dem ci géej gi da ngay am problème da ngay mujj dem ay mbaaw wala feneen ak feneen wala pour nga sangu moom foog wala nga gën a ko géej moom foog nga dem ay mbaaw wala feneen tey foofu boo demee tamit ñoom tamit suñu amee ful day naan la yow am ngeen géej kon lii population bi ñoo war a jóg mais il faut ñu def ci xam-xam affaire bi xam-xam la du ay réunion ci ay bureau complexe dem ci ay directeur impôt et domaine ñu leen di may ay 1 million di leen paas ñun xiifuñu paas ñun suñu géej gi moo ñu ay milliards la kon tey nooyu bi ñu ciy nooyu rek jar na du nekk kon tey du ñu am suñu géej gi am suñu lépp di dem ñu ñuy woo ci ay bureau te man li ma si jaaxal maire nee na yëngu mais ñoom suñu demee réunion fu ñu def dañuy fekk maire toog balaa ñuy jël parole maire mooy toog ñu wax ñu dem seen yoon après ñu ñëw di wax non demoon nañu fii gisoon nañu fii. mais est-ce que yow tamit woo nga leen ginnaaw comme kàddu yi nga tenir fii nga wax leen ko nga leen carrément li ngeen di def tànk yi ngeen jël du tànk yooyu noonu moo war a mën a gagner combat. non xam nga ñoom seetu woon nañu man ak ñoom parce que waxtaanoon nañ ci mais après dafa am lu tax ñoom xëy na moom dañoo waxoon ne dañuy seeti promoteurs yi waxtaan ak ñoom ñëwoon nañu seet si ñun ak ñoom bas ñu waxtaan am na lu ñu waxoon mais ñoom xëy na ñoom carrément dañoo xeeb xam naa mais ñun lii suñu métier la dañ ci am xam-xam ndax suñu métier dañ ci am xam-xam tey kenn mënu fi wax promoteur immobilier génnee ñu si kon tey ñun am nañu xam-xam boo xamante ni suuf tey ci la ñuy liggéey di ci am suñu teraanga tey ñun mën na leen wax loo xamante ni tey suñ ko defee dañu jot seen suuf wala ñu wax leen lu leer même politiquement rek ñun suñu poids ci politique rek war nañ keroog bas rek dem na gis na tey ministre Abdoulaye Daouda Diallo wax na ko problème bi man gis naa ko tey bu ñu wut audience tamit pour loolu pour waa Tivaouane Peulh tamit man lettre bi man sama bopp jox naa ko Amadou Ba direct ministre bi te gis na ko te moom mu ñuy pareel audience moom tamit kon ñun ñu ngi koy lijjanti ñun suñu côté mais ñoom ñi jiiti collectif bi dafa am benn voie bu ñu war a jël pour mën a gagner combat bi mooy tey ànd ak ñi am expérience xam ba pare yéene leen ndax mënoo ànd ak nit koo xamante ne moom lu xew mu ne la yëgum ay autorité ay conseil ñun Tivaouane Peulh dañu am 30 conseils am 3 adjoints au maire dañ leen fal ci mairie pour tey bu mairie bi dëkk bi amee intérêt ñu wax mais tey mënuñu toog ci mairie bi ba ñu dagg forêt ñoom ñëpp ñu ne yëguñu ko après ñu wëlbati ñu noo dañu ànd ak ñoom pour xeex loolu mënul nekk te du mos a nekk ndax yow da nga gis ni solution bi instant bi jëm taxaw rek attaqué décret bi cour suprême rek. non bu dee décret bi lu mu wax ñoom respecté wuñ ko attaqué ko moo fi des te loolu moom mu gën a gaaw ci combat. te yow pare nga pour tax am taxawaay boobu aussi. waaw ñoom kay bu ñu paree ñun pare nañu ndax tey pôle avocat la ñuy jël jox leen dossier ñu mais est-ce que tamit jotul yow nga enclenché procédure bi ñoom ñu fekk. non mënuma ko ndax man du ma membre laa ci collectif bi mais am na ay président am na vice président am na porte-parole am na lépp ñoom am nañu collectif boo xamante ne tey ñoom ñoo jiitu ndax ñun ay promoteur la ñun mënuñ jiite ay collectif mais mën na leen doole suñu soutien ak suñu expérience la leen mën a jox ak suñu yéene. IFA ci wàllu boobu noonu ñu ñëwaat rek ci wàllum politique nationale IFA. fan yii rek ñu gisoon président Macky Sall génnoon bàyyi Amadou Ba muy def tournée économique. ginnaaw bu mu demee def ay tournée économique def ay dëkk yu bëri. fekk président nekk fi.
président ñëwaat moom mu jëlaat tournée économique yi jëlaat ko si yëfu boppam